Bonjour tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bi leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi xam yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ. et ñu leen di fàttali aussi objectif seen bi newul lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañuy def lu ngeen deful moo tax ñu def ay vidéo pour yéen mais dañoo bëgg partager rek dañu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois laaj du monde numérique moo leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax si ànd bi ànd ak ñun di leen jéggaluwaat encore une fois si gëj a def vidéo bi waaw di leen jéggalu bu baax dama gis ne ñu bëri dañuy demander nan la ñuy utiliser caméra si Cinema 4D pour ngay rendu pour def rendu comme si que dafa am caméra di wane sa travail donc pour ce faire pour vidéo bi la gudd dañuy def ko vite fait explication bu gaaw et comme ça ngeen mën ko comprendre vite fait quoi lii benn projet la woon ma defaloon projet de fin d'études licence waaw projet bu yàgg la woon nag xam naa ne du ñàkk si yéen ñuy wax nu ma def ba defar lii mais am loolu li ngeen di gis nii kese newul projet bi mu ngi si biir dafa bëri trop trop donc ma wan leen vite fait dama leen di wan nañu utiliser caméra vite fait caméra comme ça bu ngeen defee ay projet yu comme yu bëri yu compliqué wala projet étage wala projet benn bâtiment tout ça di ngeen mën a def rendu yi mën a def lépp xam nga si ay vidéo ay si ay format vidéo yu cool quoi ak ay rendu yu propre donc pour ce faire donc man ñu bañ a tardé baal ma expliqué leen nañu defee kii bi rek sinon dañu fi yàgg parce que am daa bëri ay dafa bëri ay bagages quoi dafa xaw bëri ay bagages donc je vois que ne maa ngi si bi comme ça ok donc pour ce faire nañu njëkkee def mooy lan da ngay utiliser sa caméra donc caméra moom moo nekk nii mais on va l'enlever pour voir voilà dindi nañ suñu caméra bi donc pour utiliser la caméra on va venir ici oh yóbbu nañu fu sori yaa ngi gis yóbbu nañu fu sori sax fu sori donc on va comme c'est pas grave yaa ngi gis naa projet bi dafa bëri quoi dafa bëri trop donc c'est pas grave on va essayer de d'aller au début yaakaar naa début bi fee la nekk côté yële côté station bi projet bi dafa bëri de waaye on est presque ici c'est bon ici ça va venir waaye ça reste un peu projet dafa bëri de ngan di projet donc on va se déplacer encore un peu on va mais boo koy utiliser il faut nga orienter ba pare quoi bala nga utiliser caméra bi il faut nga orienter nga def orientation projet ba pare ba nga mën ko utiliser normal quoi caméra comme vous le voyez projet dafa diis quoi dafay naqari def explication donc yow on va essayer d'ouvrir un autre projet boo xamante ni moom mooy gën a yomb ouvrir parce que bii je vois que dafa diis trop donc ça va prendre beaucoup de temps donc on va essayer d'ouvrir un autre projet on va essayer d'ouvrir ce projet là on va essayer d'ouvrir ce projet là parce que projet bii nii dafa diis quoi dafa bëri d'accord on va essayer de travailler avec ce projet là on va supprimer la caméra ouais on va supprimer la caméra et on va travailler avec ça ba léegi bi sax dafa xaw a diis bi sax dafa xaw a diis quoi
mais c'est pas grave. Bii xaw naa diis mais c'est pas. On va travailler avec ce projet-là parce que bële dafa bëri dafa bëri ay kii quoi bii benn ferme la quoi bu ma gën a yombee animé ak caméra bi kat yi bële parce que bële dafa bëri travail et tout bii déjà gaa bëri na ay travail mais c'est c'est plus léger, hein, c'est plus léger. Donc pour ce faire, on va aller ici sur caméra, on va prendre une caméra, on va prendre une caméra. Vous voyez? Mais si tu prends une caméra, da ngay orienter ce projet ba fi nga bëgg caméra bi jaar fa da ngay orienter ce projet comme ça. On oriente notre projet. Vous voyez? On oriente le projet. ba mu jàkkaarloo ba mu am face bi nga bëgg mu jaar fa caméra bi jaar fa nga xamante ne nii caméra bi après du kii ba léegi xaw na incliné wu ñu daal di koy orienté waat encore ñu orienté waat suñuy travail bi encore ñu orienté ko encore c'est bon comme ça donc ici on va essayer d'animer le caméra donc pour animer caméra bi nooy def da ngay cliquer ci caméra bi et tu vas voir ici si kii bi propriété yi dafa gis benn cadre mais des fois doo ko gis parce que kii dafay bëri waaye kii dafa bëri de telle sorte que ne affaire yi day am ay kii yu ay lignes yu gudd boobaa da ngay am da ngay décaler pour voir ce travail waaye boobaa da ngay pouvoir décaler pour voir mais nga gis ne caméra bi moom moo nekk nii donc on va cliquer sur l'icône là caméra objet tac si on clique sur l'icône on va voir que ne suñu caméra bi dafay sync bi dafay weex icône bi day weex on va essayer de voir on planquer quoi vous voyez soo cliquer dafay weex ça veut dire caméra bi may instant yi nii pare na pour être utilisé vous voyez boo ko dégalé yaa ngi gis dama ko cliquer rek après dafay orienté directement vous voyez da ngay orienté directement mais dafa gis ne dafay neexal ndax boo cliquer 2 fois yaakaar ne lii quoi il faut être vigilant donc da ngay cliquer waat on va cliquer encore dafa war a blanc donc bu blanc yi rek ça veut dire prêt na pour être utilisé donc on va essayer on va rester un peu pour voir parce que dafa xaw a dis quoi vous voyez instant yi boo ko cliquer da ngay gis ne sa kii bi day orienté wu ni nga ko orienté instant yi nii baax na donc on va animer ça on va animer ça pour l'animer comment faire instant yi nii sélectionner nañ caméra bi waaye caméra bi moo nekk nii on va le sélectionner waaye parce que boo sélectionné wul du xam lan ngay animer donc on va sélectionner la caméra pour l'animer quoi mais boo sélectionné pare da ngay cliquer si icône boobu ma leen waroon sànq et après puis pose une image clé vous voyez pour poser on peut faire l'animation automatique en cliquant sur clé automatique bi soo cliquer ici soo déplacer sa plan bi rek dafay animer directement day ànd ak animation bi mais c'est pas cool quoi nice parce que boo koy def rek après da ngay am problème am problème mooy sa animation des fois mu mel noo xam ne du la neex quoi donc il faut que poser image yi yow sa bopp quoi donc on va poser notre première image clé ici on va s'assurer que ne suñu curseur bi ma ngi fii nii moom moo ngi nekk fii mooy kii bu verte bi moo nekk fii donc on va poser une image clé voilà soo poser une image clé maintenant da ngay déplacer ko on va le déplacer jusqu'à 93 images mais ici mën nga yokk temps bi quoi mën nga yokk temps bi ici bu fekkee ne temps bi doo parce que des fois par défaut 90 lay nekk 90 frames ça veut dire ay 3 secondes lay nekk parce que si c'est 3 images par seconde 30 images par seconde c'est 90 c'est 3 secondes donc 3 secondes une animation c'est pas suffisant donc
vous devez l'augmenter. Comment on l'augmente? On change les chiffres ici. Ça veut dire 30 secondes égale 30 frames. Frame, ça veut dire image. 30 images égale 1 seconde. Donc, ma bëgg 50 secondes, xam naa kon léegi 30 multiplié par quelque chose comme ça, mu daal lay jox nombre bi nga soxla fii nga def ko fii mu nekk nombre de secondes yi noonu. Ouais. Donc, on a déplacé ça. On a déplacé le curseur, mais on n'a pas encore déplacé ça. Pourquoi quand on déplace le curseur, la porte s'ouvre? Parce que devant animation, porte bi, devant animation porte bi, avant may def animation. Ça veut dire l'animation ici, c'est pour le rendu final. Ouais. Donc, si on déplace le curseur, si le curseur est à 0, on va voir que la porte va être fermée. Vous voyez, la porte va être fermée. Mais si le curseur est à 100 ou quelque chose comme ça, vous voyez que la porte sera ouverte. Parce que demain, on va porte avant. Ouais, demain, on va porte avant. Et instant yii on va aller déplacer sama curseur. Avant may tegaat image clé damay déplacer sama plan bi quoi. Damay cliquer si kii bi icône bi ma déplacer plan bi après ma orienté waat ma orienté ko vous voyez je l'oriente ma orienté ko vous voyez soo ko orienté ba mu baax ma tegaat beneen image clé si l'orientation bi des na ba léegi l'orientation reste su ma orienté pare damay teg beneen image clé vous voyez l'orientation si c'est bon comme ça on va poser une autre image clé vous voyez je pose une autre image clé et ici je déplace encore le curseur vous voyez je déplace encore le curseur et je fais une rotation. Voilà une rotation. Voilà, je fais une rotation et je poursuis mon travail. Ça veut dire que côté yi ma bëgg a rendre côté yi ma bëgg a wane rek yi ma bëgg a wane laay wane quoi. Vous voyez et je pose encore une image clé. dama leen expliquer rek après vous allez prendre votre temps pour defar ay rendu yu gën a cool. Et ici je déplace encore le curseur damay déplacer curseur bi après ma déplacer sama plan bi après ma defaat orientation bi ba mu baax orientation bi bu baaxul rek après sa animation bi di ngay bëgg mu wane ko du ko wane en fait parce que fu mu jaar rek lu foo teg image clé fekk na fu nga nekk rek fu lay teg après je pose une autre image clé et ici maa di koy demal ba fin bi maa di koy dézoomer ma dézoomer plan bi yëpp comme maintenant vue aérien comme ça et je pose une autre image clé ça va animer comme ça et si je fais play on va voir ensemble si je fais si je fais play ça va animer automatiquement voyez la porte s'ouvre mais projet moo diis moom moo tax wane leen exactement plan bi mais su fekkee dama def rendu bi ça ne va pas être comme ça dafay def ak résultat final bi correctement mais comme que le travail est lourd dafay obligé pour mu mën la wan sa fi mu jaar correctement en le faisant en le rendant léger donc vous voyez caméra bi fi mu jaar nii foofu lay jaar su ma defoon pause yaa ngi gis maa ngi toll fii nii donc voyez et si je fais play vous voyez ça va être comme ça vous voyez si je fais pause vous voyez ça me montre ici ça dépasse na xaj bi quoi xam nga vous voyez et après à partir d'ici ça fait un autre plan vous voyez à partir d'ici ça va faire un plan aérien comme ça da ngay dézoomer quoi comme yaa ngi gis day dézoomer dafay dézoomer vous voyez dafay dézoomer vous voyez dafay dézoomer vous voyez et c'est terminé vous voyez et c'est terminé ça va se terminer ici par ici vous voyez donc vous voyez lu noir li moom moo nekk sama caméra par sama kii bi caméra fu mu war a jaar yaa ngi gis li moo nekk fi caméra bi war a jaar fi caméra bi jaaroon yëpp moom moo nekk noonu vous voyez c'est comme ça qu'on anime qu'on montre notre travail final en sous format vidéo quoi donc pour l'enregistrement on va faire comme ça pour l'enregistrement tu cliques sur le paramètre de rendu clique gauche sur paramètre de rendu et sortie tu vas faire tous les images vous voyez image courante
intervalle d'image, tu vas faire tous les images. Vous voyez, et ici, on va laisser ça. Et ici, dans sortie enregistrée, dans enregistrer, on était dans sortie enregistrée, on va faire MP4. Vous voyez, si ce n'est pas MP4, tu vas faire MP4. Et ici, on va venir sur anti-aliasing, on la met ici au milieu, et ici, format animation, et animation, c'est cool. Et on fait ça, on clique sur le croix, et on fait le rendu final en cliquant sur le rendu dans le visualisateur. Et ça va faire oui ou non, tu vas faire oui, et ça va commencer à rendre la vidéo. Vous voyez, ça va commencer à rendre la vidéo. Vous voyez, dafay def rendu vidéo yi. Vous voyez, ça va prendre beaucoup de temps même. Et ici, vous pouvez augmenter ou diminuer la taille, comme ça, fi nga bëgg mu rendre ko, boo bëggee mu rendre scène bi yëpp, tu vas faire comme ça, ba mu jël scène bi yëpp. Vous voyez, ba mu jël scène bi yëpp, mais da nga gis ne fii nii am na ay parties yu noir yu mu jëlul. Ça veut dire instant yi nii gisagoo fi dara dafa noir parce que rendagul dara quoi, bu rendee benn image rek dina kii. En plus, ça peut être un vide quoi. Vous voyez, on peut diminuer ou augmenter ça par rapport aux flèches là, aux deux flèches opposées. Et vous faites qu'un qui veut rendre ba exi fini 460 images. Donc on va faire fichier et on va faire enregistrer sous. On va faire fichier et enregistrer sous et là tu vas encore vérifier. Et là, tu vas encore vérifier si ce n'est pas, si c'est une image fixe, tu vas la changer et le mettre en animation. Sinon, c'est animer quoi. Et si je fais OK, ça va m'amener dans ma machine pour que je puisse trouver un emplacement. Vous voyez, ça va ouvrir directement la machine pour que je l'enregistre ici. Donc, je trouve un lieu et je fais enregistrer et c'est OK. Donc, c'est comme ça. Donc, je vais vous montrer un rendu déjà fait parce que ce travail était déjà rendu. Donc, on va essayer de vous montrer ça. Ça, c'est le projet. Ça, c'est l'introduction du projet. Et je vais vous montrer le projet, c'est ça. Ça, c'est le premier projet. Hein. Ouais, ça c'est le premier projet. Le projet bi ñu njëkkoon a ubbi muy kii quoi muy bëggee. Ça c'est le premier projet. Projet bi ñu leen waxoon sànq moom moo nekk nii on va vous montrer ça bi ñu leen waxoon sànq. Ça c'est ici. C'est ici. Univers graphique. Ça doit être ici. Ouais. C'est ici. Donc, vous voyez, bi woy na demoon sànq moo nekk nii projet bi moo nekk nii. Ouais. Ouais. Ça doit ouvrir ouais. C'est les rendus finaux. Mais dañuy def ay rendu yu bëri def rendu bi rendu partie bi après nga def montage final bi. C'est comme ça qu'on fait sinon mënoo def yaa ngi gis rendu bi ak bii bokkul. Ça veut dire dama def ay rendu yu bëri après ma def montage vidéo après à travers premier pro. Sinon ça ne marche pas, ça ne va pas marcher. Sinon ça ne va pas marcher parce que dafay dina marcher mais mën nga def rendu bi mën na toog 40 minutes du pare. Donc pour lu bëri daal da ngay def ay rendu yam. Donc je vois que ni sama matériel vide. Donc on va obliger d'arrêter ici. On va obliger de s'arrêter ici et ñu leen di jox dig daje incha allah ba beneen yoon ak
lu ngeen bëgg ñu def si vidéo mën ngeen ñu ko wax par rapport si commentaire yi wala ngeen jël suñu numéro 76 684 26 42 ngeen envoyé ñu message par WhatsApp et ñu defal leen vidéo incha allah donc on se donne rendez-vous la prochaine fois merci.